abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di ziaré bu baax, ñu ngi leen di balu ak di leen bal ak di ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala mo leen jéggal. Dikkaan nañ ci sunu darsu tay di Miftahul Khayr wa Miqlaqud Dayr di téré boo xam ne Cheikh Abdou Salam Diène moom moo ko def ñu ciy jàngale wàllu firi ji di téere bu gaaw insha allah. Kon tey ñu ngi tàmbalee ci xarfu too nag jàngoon nañ benn xarf bu ko xaw a nuru tuuti waaye ñoom ñaar bokk nun leen di waxee, bee taa la tudd taa, bii nag too. kon too za ayn ghayn fa qaf kef lam mim nun ha waw ya. Ta za ayn ghayn fa qaf kef lam mim nun ha waw ya. ñu jàll ba tey nga boo xoolee table bi ñu indi nii, table bi mooy bin leen weesu yëpp, maanaam liñ dars yi nga xam ne moom lañ jot a jàng yëpp moom moo nekk nii. tàmbalee ko ci alif ba ta sa jiim xa xa deel da ra zayn siin shiin saad daad ta za ghayn ayn ayn ghayn fa qaf kef lam mim nun ha waaw yaa. kon dar si ñu jot a jàng ci suñu leçon yi wees yëpp daal moom moo nekk nii. nga koy toppaat nga nafar ko, ñu ngi indil beneen tableau nga xool insha allah. tableau bi ñuy indiwaat gis nga ko, mboolem araf yi nga xam ne moom nga jàngoon fii boo xoolee fii danga ko fi gis. so kon bii jërul ñu la koy sax waaye dinañ la ko woon par benn. alif boo xoolee alif moom moo nekk nii, baa moom moo nekk nii, jiim moom moo nekk nii, deel moo nekk nii, ha moo nekk nii, waaw moo nekk nii, zayin moo nekk nii, xaa moo nekk nii, too moo nekk nii, yaa moom moo nekk nii. gis nga kon yi ci des àggaleel ko sa bopp nga xool. leen wax ni ngeen wéy di abonné rek, abonné nag lu yomb la. bidon bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bidon bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. boo noppee nga bind nga bës maanaam bidon maanaam tuuti notification, boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partage vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole. bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis, ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis.
waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fi ñu bind panéliste boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fi ñu bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dóoree dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi al jawharu nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jër dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ bi moom la def ba ci maxaaruxi niira nag mu nuyeer si rek maayxabul xudus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullah